asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokk bi leen ziar dañoo yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci defal leen ko. lii ab laaj la boo xam ne dañ koy yëkkati jëmale ko ci mbooleem nit ñi nga xam ne lii di histoire Sénégal yittandi leen ci mbooleem nit ñi nga xam ne yàlla subhaanahu jox na leen xel dañuy jël seen xel di xalaat. laaj yi nag day bokk ci série yi nga xam ne dañ koy def ci lenn ci histoire Sénégal. xam naa ne sama tudd série bu nekk bara ñu ko tàmbali am laaj bu ñu jiital li ko waral mooy nit ci daal di yeewu te loolu dafa nekkoon yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale mooy laaj su laajee nit ñi toog di xaar tontu wa nga xam ne nit soo ko laajee ba mbir dina su xamul laaj tontu dina toog di taataan loxo tontu ñëwee dina fekk mu nekk concentré mën koo jël wuteeg soo ñëwee daal di joxe mbir ma mën na am sa yenn saa yi mu bañ a concentré na mu waroon concentré woo te dafa am laaj yoo xam ne liy jubluwaay bi mooy nit ci xalaat rek yàlla xel mi ñu jox ñu ci xalaat te ca fa mu jëm mooy ay nit ñoo xam ne seen xel dañoo jël ne duñ ci xalaat mooy dañoo nangu ñu nax leen dafa am ñoo xam ne dañ leen a ndax dafa am ñu dañ leen ndax am ñoo xam ne dañoo nangu ñu nax leen ba pare bëgg a ndaxaale nit ñi moo tax laaj wi foofu la jëm mooy damay gis Sénégal ñuy wax am mbir boo xam ne télé bi dañuy taxaw ci télé di ko wax dañuy taxaw ci rajo di ko wax dañuy taxaw fépp di ko wax mooy da ngay dégg ñu ne diw sàngam sëriñ sàngam moom moo tax Sénégal ñu libéré leen indépendance su ko Sénégal yi amee diw sàngam moo tax. ba loolu nag dafa am fekkoon ne laaj woowu sax wala wax jooju dafa yem foofu rek kenn du ci am benn problème waaye dafa am nag ay mbir yoo xam moom lañ ciy bëgg a tëral wala boobu moom lañ ciy toftal mooy day war kon dañu ko war a ñëpp a ko war a jaamu ñëpp a war a dem jébbalu ci ay doomam sinon dañoo nekk ñoo xam ne dañoo nekk ñu goreer yi nekk ñoo xam ne dañoo ingrat te lépp rek kon moom ak njabootam leen ko war a lu ñu am rek ci ànd bi dañ ko war a delloo njukkal moom ak njabootam loolu ñu ne déedéet ñu ne ñun mbir yi demeewul noonu. Sénégal ay nit yu bare ñoo taxaw xeex am ay mbir yu am sa xam ne am na Sénégal am te ñi nga xam ne ñoo ngi nootoon loolu yëpp daal di dajaloo ba mu nekk ab processus boo xam ne moo mëne ci Sénégal àdduna bi yëpp wala bokk Afrique gi nga xam ne France ak Angleterre ak Espagne colonisé la woon daal di am seen indépendance ci ab at. léegi laaj bi nag mi ngi jëm ci lii pour ñooñu daal di yeewu ku yeewu yee sa moroom ndax dafa jot. laaj bi mooy sëriñ boobu ñuy tudd soo demee ci histoire dañ ne mi ngi faatu 1927 fekk dama ju ñu wax ma 1927 la faatu génn àdduna 1927. Sénégal mi ngi am indépendance am 1960 soo jëlee 1927 mooy ci 1960 kon nañ gis ne 33 ans fanwe ateer ak ñett jàll na ci mooy nit judd na fa mag takk soxna am doom su teelee sëy sax doom ja mun naa mag am sët ndax nit su amee fukki at ak juróom mun naa am soxna mun naa am doom jooju doom ja mun naa faa mag ba mu fukki at ak juróom am doom kon nit ko daal màgg na fa fekkee day jàng ba am doctorat ba tàmbali liggéey am njabootam daal di sanc kër ab génération juddu na fa waaye la nga bëgg a xam naka la nit mën a xeexee ba faatu ci 1927 ñu toog fanweeri at ak ñett Sénégal du am seen indépendance diggante boobu lu fa xew ña fa toog dañ doon nelaw wala tubaab bi dañoo xaar ba fanweeri at ak ñett ñu doog a tiit wala lan moo mën a tax ñu mën a gëm ne ku faatu 1927 ñu am 1960 indépendance suñu indépendance boobu yow rek yaa tax nit ñi ñu am ko ba fan la war a teg war ñu fàtte kenn yooyu al laaj la ku am tontu nga tontu ku amul tontu nga tij sa làmmiñ loolu mooy wax ji amul tontu nga daal di noppi bàyyi ñi nga xam ne ñu am tontu ñu daal di tontu barakallahu fikum